asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi dellu si waat nañu di leen nuyu fii nu leen baaxoo nuyoo jamono ju nekk ci waxtu bi jataay bii bu ngeen ko gisee jataay la boo xam ne jataay bu yàgg di am la ci jamono yi nu toll te moo di waajal première safar ni ñu ko baaxoo defee ban jotee ndigal li ba léegi te mooy saa yu màggal ak Touba di jublu si sëriñ bi dana joxe ndigal ñu setal dëkkub sëriñ Touba bi balaa gani sëriñ Touba yee ñëw ndigal loolu nag la sëriñ Mountakha Mbacké ya salaat na di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér jëmale ko ci sëriñ Bassirou Mbacké mi nga xam ne moo jiite organisation màggal gi ndigal li wàcc ba ci sëriñ Cheikh Mbacké Sëriñ Abdou Latif mii nga xam ne moo jiite comité boobu moom itam ni mu ko baaxoo defee saa yu jotee ndigal li dana ànd ak jëwri ñi mu ko baaxoo àndal woote liggéey bi tàllal murit yëpp loxo ak bokki julit yi nu waajal ndigal loolu te fasoo ko loolu moo waral jotaay bii tey ni ñu ko baaxoo defee nag moo di rek jébbal kàddu gi Serigne Mourtala Sy moom mooy woote bu noppee nu jox ki ci des kon nu ànd déglu Serigne Mourtala Sy. bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki julli bokki taalib yi na nga leen di nuyu fu ñu mën a nekk di leen siyaare ci turu sëñ Cheikh Abdou Sëriñ Abdou Latif mi nga xam ne mooy jëriñ liggéey bi nuy woote loolu nag min nañ ko waxtu weer bi tolloo fii muy tamxarit bi ñuy séntu màggal min nañ jotaay yu mel nii jotaay yi nay tey li ko waral mooy ñu fas yéene woo bokki taalibe yi rek ba ñu fi mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew rawatina nag waa Touba ki nga xam ne ñoo dëkk bi loolu nag suñu ne mu ngi fàttali mboolem chef de quartier yi ak chef de village yi ak mboolem président daayira yi fu ñu fi mën a nekk ak regroupement yi fu ñu fi mën a nekk di leen woo ci liggéey bii nga xam ne ñu ngi ko dëgmal muy benn panub safar ñu fas yéene bu ñu ci àggee nañ ko daan defee daje ci kër sëñ Touba ga menkale bagage yi ànd liggéeyal sëñ Touba liggéey bi nag ren xaw naa am tuuti ay yëf ci biir ndax dafa taseeg nawet waaye teewul murit moom saa bu ndigal ñëwee jëf ko day yomb ci moom loolu ndax da koo tàmm ndax murit ndigal la tàmm moo tax day mel ni lu mu mën a tawe wala nu mu bëree bëri ñax du tee liggéey bi ni ko sëñ bëgg dañ ko defee noonu kon sëñ bi nee na mi ngi woo taalibe bi yëpp rawatina nag Cheikh sëñ Touba yi nga xam ne dañoo dëkk ci dëkk bi te yor ay penc ci biir dëkk bi yor ay kër ci biir dëkk bi muy ay kër yu fasantikoo yu xaw a sore waaye yu xaw a bëri te ñoom kenn ku ci na lam yor sëñ Touba jox ko ñooñu nag sëñ bi nee na mi ngi leen di woo bàyyiwu ci nag genn këru seex du tudd kii bàyyi kii ngir xam na ne njabalu seex rek sëñ benn wool boppam waaye bokki seex yi nga xam ne ñoo bokk ci liggéey bi sëñ bi mooy jëwriñ ji nga xam ne moo leen di wool boppam kon nee na mi ngi leen di woo ci turu sëñ Mountakha fu fi ab seex féete fu mu fi mën a nekk bu bisub liggéey baax mu yebal ak njabootam ànd ak ñoom jiitu leen doon seen jëwriñ ñoo ànd liggéey bi ndax loolu su boobaa ci sëñ bëgg liggéey moom dañuy yomb loolu nag da ciy soññi mboolem ñi nga xam ne dañoo nekk ci marché yi te nekkee ko ci biir dëkk bi marché bu mu ci mën a doon nag mooy bi ci biir dëkk bi muy bu mag bi ak mboolem bu ñuy wax ne marché bu ndaw la bayiwu ci benn marché ak syndicat yi bayiwu ci benn barab boo xam ne dañ fay wàcce bagage di ko fa jaay dara di fa wàcce di taq sëñ bi nee na ñooñee itam mi ngi leen di woo ci liggéey bi nu ànd koog ñoom fas yéene ni ko sëñ bëggee ñu amee ko noonu ndax bëggu sëñ Tuubaa kat saa su bëggee lam bëgg dana mën a am nu muy amee nag yow yaay koy xalaat waaye sëñ moom ak bëggam dana mën a am kon nag nan ñaan yàlla bokk ci ñi nga xam ne bu sëñ bi bëggee bëgg ak sëñ bi nu mën koo def ndax fu ñu koy defee suñu njëriñ dong lay doon ndax kenn ku ci nekkat li la booleeg sëriñ bi yaa ko wax yaa ko wax nag bu sëñ bi wootee ay waxam dañ koy dégg rek waaye jëf lañ def mu am njëriñ kon nag sëñ bi nee na mi ngi woo mboolem taalibe yooyu nga xam ne ñoo soy woon ci sëriñ Touba te bañ fa jógee sëñ bi defal leen teraanga jooja ñu di ko donante ba agsi ci ñoom kër gu mu ci mën a doon bàyyiwu ci genn kër am na kër yoo xam ne moo leen di soññal boppam waaye ñu xam ne du bàyyi genn kër di soññ itam sëñ daara yi nga xam ne dañoo nekk ci biir dëkk bi di jàngale alxuraan te yor ay dongo te liggéey bi ñoom it seen wàll na ci bu ko defee ñoom it bu bis baa daara ju ne naan ak ay goneem tàmbalee ca fa mu nekk loola ñu seetal ko ñu fekk fa tonni ko loolu itam dana yombal liggéey bi ndax kenn du ne mënuma ci liggéey bi nangam ndax kenn ku ne am na loo ci tollool ñi mën a joxe dañuy joxe ñi mën a liggéey ci seen doole liggéey seen doole kon loolu ñi nga xam ne dañoo am xalaat it te buñ ko xalaatee mu amal njëriñ liggéey bi itam ñoom ñu mën a def seen xalaat kon tamit nee na bàyyiwut ñoom ñëpp waaye nag di soññaat mbooleem gaara ci mécaniciens yi ak menuisiers yi ak tôliers yi ak mécaniciens yi bàyyiwut ci kenn menuisier métallique yeeg ñëpp képp koo xam ne yaa ngi ci biir dëkk bi rawatina nag borom sareet yi nga xam ne dañoo ne ci biir dëkk bi te ren muy ndox am barab yoo xam ne mbay daana fa am waaye xam ne ndox taana fa la koy yombal nag
mooy borom sareet bi dem ca fa ndox fa mbalit ma ne jéggil ko ndox mi indi ko fu yaatu foo xam ne bu ko fa sottee su oto ñëwee mën ko faa fekk jël ko fa kon borom sareet yi sëñ bi nee na mbooleem garage yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi te yor ay sareet sëñ bi ne mi leen soñ ci liggéey bi sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom ñoo ma ko bokk bu bis baa ñu bàyyi client yaag yëpp naa dañoo tëj marché yi ni borom biti def ba tëj seen marché yi noonu lañ war a def ba bañ a yóbbu kenn kuy voyagé ñu ànd dem liggéey rawatina nag borom garage yi nga xam ne mooy taxi ak intrabine yi ak urbaine yi bàyyiwu ci benn garage mboolem garage boo xam ne yaa ngi ne ci biir dëkk bi sëñ bi ne mi ngi lay soññ ci liggéey bi ñoom am na luñ mane mooy dajale seen addiya indi seen i oto ñu boole ko ci liggéey bi ndax liggéey kat am na lu koy doxal mooy ñi ciy liggéey war nañoo am lu ñuy lekk war nañoo am lu ñuy naan waaye oto yi koy dawal it dafa am gasoil bu ca war kon ñooñu itam sëñ bi ne mi ngi soññ kenn ku ne xam nga lam ñoo ci daan sant nam la ko daan sant la ko sant waat rawatina nag délégué di marché yi nga xam ne mooy ñi nga xam ne daana jëflante ak ñoom den soññ ci biir marché bi ñu léeg-léeg aj dikoon ci sëñ bi ne mi ngi leen soññ bu baax a baax a baax bàyyiwu ci kenn kon daal sëñ bi ne mi ngi soññ ñëpp bàyyiwul góor bàyyiwul jigéen borom benn yi nag transporteur yi nga xam ne ñoo yilif benn yi sëñ bi naan mi ngi leen di dellu soññaat ñu soññaat chauffeur si ngir liggéey bi gën a jàppandi ci moom ndax oto ku ko moom di xëyloo borom boo ne ko xëyal liggéeyali ma bu la doon xëyal nam la daan xëyale soo ko yónnee sëñ Tuubaa war naa xëyee noonu kon nag sëñ bi naan mi ngi soññ mboolem transporteur yi ne ci dëkk bi te yori oto ñu dimbale ko bu bis baa ñu fexe ba oto yi teel a ñëw te chauffeur si itam ñu digal leen li leen sëñ bi digal ñu def ko ndax bu boobaa dana yombalal sëñ bi liggéey bi te sëñ bi bu liggéey bi yombee dana yomb ci murid yëpp kon sëñ bi nee na mi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm yàlla na ci yàlla yóbbu ci jàmm di ñaanal sëñ Muntaxa yàlla na ko yàlla yàggal te wéral ko ci barkeb sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu gannaaw bu ñu santee yàlla julli ci yéen sant Serigne Touba di sant suñuy waajur noo ngi leen di sant bu baax a baax di ñaan sunu sang bu tedd bi Cheikh Mountakha Mbacké yàlla yàggal ko fi te dolli ko ak wér ba liggéey bi muy liggéeyal maamam ji suñu borom defal ko ci ndam moog rakkam yeeg taalibe yeeg ñëpp ak jullit yëpp barke Cheikhul Khadim waaw kon de mu mel ne nu tàmbalee suñuy wax ci ni ñu ko daan defee rek at mu nekk fii lañ daan toog di ko waxtaanee mbalem dëkk bi ñun commerçant yi nga xam ne sañ na maa wax ak yéen laay waxal tàmbali ñi ngi bëgg a tàmbali mbale mi def nañ ay réunion yaakaar naa ne wump ci kenn def naa ci groupe yi tamit wax naa ci la ma ca war a wax lépp waaye li gën a am solo mooy nanu bàyyiwaat xel ci xam ne dëkk bi nun noo koy taqal nun commerçant yi nooy indi bagage yi ñooy indi perméable yi carton yeeg lépp carton yi sax ñi ngi koy for di xonte waaye perméable yi ak yeneen yëpp nun noo ko fi indi kon nag bu ñuy wootee mbale woowu daanaka ñun la ñuy baleel kon nag nit buñ ko dee liggéeyal daf ko war a xam te kenn waru ko caa jiitu sëñ Saliou nag mas na maa dégg kilifa gu wax ne sëñ Saliou nee na nit ñi ñu ci bare lépp loo xam ne dañ koy santaane ñoom jàpp nañ ne ñoom bokkuñu ca waaye lépp lu ñuy séddale jàpp nañ ne ñoo ci war a ëppale kon nag nanu bàyyi xel ci xam ne nun waa marché yi nun commerçant yi ak tailleur yi ak képp kuy yaxantu na ngeen xam ne kon liggéey bi ñun lañ koy defal ndax nooy taqal dëkk bi buñ jaayul woon kon dara lu fi taq du fi am kon nag ñooy taqal dëkk bi nan àndandoo bu bis baa buñ ci yàlla yóbboog jàmm ñu tëj place yëpp marché yëpp nag la ñu wax marché yëpp la ñu wax nañu tëj place yi te dem ci liggéey bi waxuñu nga tëj place bi sol sa mbubb yor sa caabi taxaw di xaar midi jot nga ubbi déedéet dañoo bëgg nga tëj sa place dem ca liggéey ba ànd koog liggéey ñuy liggéey ba liggéey bi yegg loolu la sëñ bi bëgg kon nag li sëñ bi bëgg nañ ko def sëñ Moutalla wax na ko léegi koo ci ne doom murit muy bëgg a rey boppam te gannaaw da ngaa jébbalu ne luñ ma sant ma def ko luñ ma tere ma bàyyi ko te buñ ni sëñ bi ne nañu bale ji nga defe na yow bokkoo ci yaa ngay nax sa bopp nanu futeeku delluwaat àndaat ak ñi nga xam ne ñooy bale di sant nag suñu mbokki Baye Fall yi nga xamante ni wax dëgg yàlla nun day Baye Fall yi day sëñ Cheikh noo ngi lay si yóbbante ak cant gu wér a wér ndax ñoom daanaka mën naa laa wax ne ñoo ni baleel marché bi ñoo ni baleel marché bi de toujours bu ñu déparé jumaa ji bala ñoo yegg balaa midee jot ñu raafale marché bi yëpp bale ko ba mu set wecc waaye ngir yàlla ak jëmmi sëñ Touba maa ngi delluwaat xam naa wax ji jërul muy gudd ndax kenn ku ne da cee bëgg a sànni sa kàddu nan bàyyiwaat xel ci xam ne nun noo war a jiite mbale mi nañu lamb poos yi dimbali sëñ bi ci gaasuwaal bi
nañu tëj place yi ŋàbb bale yi ak rato yeeg yëpp dem ci terrain bi liggéey wax ji gudd gàtt loolu dong la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan Sëriñ Muntaxa Mbàkke sunu borom yàggal ko fi ba naa lii mu am ci liggéeyal maamam ji mu eggale ko ñuy ñëwaat fi ñu daan ñëw nag di woote liñ daan woote mi mbalem dëkk bi ñu di ko woote ci turu président regroupement bu camion benn yi ñu fi ñëw nag tey ànd fi ak Xaadim Lo mu jiite ci beneen pàcc ci côté yi benn yi waaye teewaale fi Baye Daam Noxo xamante ni bii ne moo jiite benn yu Mbàkke woowoon naa ko waaye dafa am ngànt ñuy wax liñ daan wax rek mooy di woo képp koo xamante ni bii ne nii transporteur nga waaye di woo képp koo xamante ni bii ne nii ab chauffeur nga te nga dëkk ci département bi wala nga dëkk ci région bi ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn góor jigéen mag ak ndaw ñu taxawe ko nañ ko daan taxawe nañ ko daan defe mooy di teel a xëy te di guddee wàcc ndax dëkk bi kat dara gënu fi lu setal lu may setal dëkk bi kon kun suñ borom dogal mu fekk la fi ci dëkk bi waaye yàlla may la loo xamante ni bii ne nii yor nga ko mii loo xamante ni bii ne nii fu ñu wootee danañ la ca woo kon la war mooy wuy si nga war a def te wuy si googee dafa war a ànd ak cant kon suñu mbokki chauffeur yi suñu mbokki transporteurs yi ñëpp ñu ngi leen di woo bàyyiwuñu kenn ndax ku suñ borom nar a dimbule mooy ki nga xamante ni bii ne nii liggéey Serigne Touba fekk na la ci dëkk bii waaye ba la fi liggéey bi fekkee itim ba ñu demee ba di ko woote ñu taxaw ci kanam nit ñëpp di la ca woo kon kooku boo ca wuysee am nga ak may kon ñoo ngi woo waa dëkk bi ñëpp waaye di woo chauffeur yëpp di woo transporteur yëpp bàyyiwun kenn ñoo ngi leen di jéggalu bu baax nag kàddu yu ñu yëkkati ci kanam kilifa yi donte matewut ko waaye daf ñoo war ñoo ngi leen di jéggalu bu baax jërë ngeen jëf. bokki julli yi bokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo di leen soññ lañ leen daan soññ ci ndigalul kilifa yi nu bàyyi ko ci ñoom jaar fi ñoom ni leen noo ngi dem kër sëñ Touba ñu yeb nu am luñ nu wax lu mel ni lañ nu mas daan wax ba tax lan daan bëgg di mel nam daan mel ñi di ko defe nan ko daan war a defe njëlbéen nga muy sëñ Cheikh Bara Lahat mi ñu sëñ Sidi Maxtaar booleel mu jiite daayira fédération Sahadatul Abrar ak soxna waalo ca jigéen ña ci njiitul sëñ Abdou Aziz Lo guy mbind gii nga xam ne nag moom lañu fi représenté ni nga xam ne nii na lañ daan def ba bu jëkk ñëpp mii nan ni fala Baay Faal yi daan wàcce ba nu demee ba am ca lu nu metti nun ñi nga xam ne noo fa dëkke loola saafaraw na Baay Faal yi wàcceetuñu guy mbind ci at yi ñu weesu te fasatuñu yéene ñu wàccee guy mbind xanaa barkeelu si waaye ñëw di fa tonni si mbalit moo xam ni daa des ci dëkk bi Baay Faal yi mujj fa la ñuy bañ te sëñ Asan Ndaw bàyyi naa xel say kàddu bu baax a baax ndax bis ni tey jotaay bi ma fi am yàggul waaye li ma dégg ci say kàddu duma ko fàtte mukk dolli nga ma pastéef boo xam ne duutuma ko bàyyi duma ko delloo ginnaaw xam naa ci ñii de ca Baay Faal yi nga jóge fa nga doone ndaw waaye fii nga wuy si moom doo fi ndaw mag ndax kàddu yi nga fi wax yi ku ko yóbbuloo ku ne doo ko fàttee te dana la soññ may soññ nag lépp li féete ci guy mbind ci pénc bi Daaru Salaam Kër Sëñ Ñaan Daaru Rahman ginnaaw Corniche Usine Glace Mbacke Bari 1 Mbacke Bari 2 Tawfeex ak Daaru Rahman gi ma doon wax léegi ci sëñ Moustapha Camara jiite ko ñun ñii di wax nii ñun waxunoo ñii nu toogandoon miin nañ suñuy kàddu miin nañ suñuy jëm yéen ñi ci jotaay yi te ñëwu leen ci jotaay bi yéen a tax di wax bu ngeen di déglu ba dégg ni waa Touba ñi ngi daje ndaje mu ñu war a setale Touba bàyyi leen yeneen information yi ngeen di déglu te dégg kàddu yi nga xam ne ci sëñ bi la jóge bu ko defee ñu wax leen ni ñu ko bëggee ngeen defee ko ni ko sëñ bi bëggee ñoo ngi leen ci soññ yéen ñëpp
di xam le ni nag kaddu yi ma jàpp daal boobu sëñ Assane Ndaw moom du ma ko fàtte mukk ilaa yawmi diin waaye nag ak sëñ Mourtala si maa ngi soññi ñëpp yal nañu yàlla yóbbu ci lii ci jàmm nu yeggale ko ci jàmm fukki at ak juróom nag ndaw lu ko doon jàng sax mokkal alxuraan tari bay jël ay gaña nun nu bale fukki at ak juróom di formé wu waat ci nun war a balee déedéet dañuy soññi ñi nga xam ne ñoo ne ci biir kër yi tey dégg ñooñu nañ fabuwaat bu baax te xam ni liggéey bii ndaw a koy def bàyyi Omar Kane Balla ay sa nag tey sa xel war naa dal ndax ay ndaw laa gis ñu ëpp ci jotaay bi kon loolu dal nam xel ndaw boo wootee mu wuy si la te boo jógee mu ne sa kanam te du des ginnaaw te du dellu ginnaaw te du yokki du summiw dàllam te néewoo ko jërëjëf baye boo sa xel dal lépp dina mel ni nga ko bëgg. asubillahi min saan rajim asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare di si jiital borom Tuubaa sunu sang Sëñ Muntaxaa di ko ñaanal fanu gudd wànd ak wér li nga xam ne bii ne moo tax a tuddi murit nag war nañ ci amaat ay xalaat ñenn ñi nga xam ne dañoo wax ne buñ leen tuddee buñ nee nañ def nangam ñu ne bokkuñu ci ñoo tax may wax waaw gàttu xel weesuwu ko waaye yàlla buñ ca bokk ndax luñ mës a santaane ñëwuñu it sëñ bi am na ko na mu ko bëggee kon nag di ñëw da cee baax gàttal lay def mooy benn yi Pambay wax na ba noppi li ma ciy ñaanat mooy léeg-léeg ay difficulté day am ci biir borom benn yi dëkk ci koñ bi xale ya fa ne déggoo ak ñoom ñu nangu leen a jox benn yi bu ñu àggee fee ñu ne ku jërul ci service bi duñ la jox oto bi ba tax service am na chauffeur yu bari yoo xam ne xam leen bu wér ci na léegi tax na léegi daanaka nangootu ñoo dem bu leen Pambay soññee waaw la ñuy wax waaye du leen gis moo bëggoon suñ ko mënee koo ci xam ne la nga wax wér na nga mën a fexe ba benn yi nekk sa koñ mu nekk ñett mbaa ñeent ñu mën a ànd ak yow te ñu xam ne attan nga ñeenti benn wala ñett boo dikkee ñu lijjanti la gaswaal nga dem liggéey ak benn ya ndax loolu damay jàpp ne moo gën wax leen loolu ñu ne duñ dem nu ñàkk leen te ma doon leen a am lii rek la amoon ci lu may wax su man nag sama waar moom assuré naa ko nongo ca wasalaam. bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ak borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi mbokki jullit noo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax di rafetlu jotaay bi bu baax a baax tey ñaan Seex Muhammadul Muntaqa mu yàgg fi lool te wér ba lépp lu nga xamante ne moom la naanal maamam yu baax yi jaar suñu borom def mu àggale ko ci jàmm ci barke borom Tuubaa gannaaw loolu di soññee rek ci wàllu wi ñu féete muy wàllu xidmatul xaddim bu Sëriñ Mbàkke Buso muy kuréel yi nga xamante ne ñoo féete Gede ak li ko wër di leen soññiwaat bu baax a baax ndax ku ne dégg na kàddu yi nga xamante ne ñoo fi jot a jaar yëpp kàddu yi soññee la rek ndax lépp loo xamante ne wax nañ ko fi rek luñ fi waxoon la kon nag nañ gën a jaajuwaat gën a nekkaat benn gën a fonkaat liggéey bi ndax nekk ci dëkk ñuy woote nga dégg woote bi te mën a liggéey te nekk sa biir kër it wax dëgg yàlla yéeme na kon nag ñi ngi sàkkuwaat nañ ko daan defee rek ñu defe ko ni muy ñun ñëpp ñu génn képp koo xamante ne mënoo liggéey comme ni ko sëñ bi waxee léegi rek mën ngaa jënd li nga xamante ne mooy matériel bu nit ñi liggéeyee ndax matériel yi ñun day faral di manqué lu ci bëree kon nag ñi ngi ciy tàllal loxo bu baax a baax ñun nag comme ni ko sëñ Mamour Bousso doon waxee rek ñun pare nañ bu yàgg ndax lii dañ koo miin ndax chaque 15 jours dañuy bale fi nga xamante ne mooy Gede jël benn gox di ko bale saa su ne comme nañ ko daan defee it ñun lépp pare nañ ci muy xéewal yi ñu war a xéewloog matériel yi ñu war a yor ak yëpp pare na bu ñëwoon bale mi suba la bu soobee Sëñ Tuubaa suñu mbooloo dana génn danañ ko def nañ ko daan defee. aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi soxna Astu Mbàkke ni ma ko waxee woon léegi nee na mi ngi nuyu bokk yëpp di siyaare bokk yëpp di nuyu bu baax Serigne Cheikh Mbàkke mu Sëñ Abdou Latif jawriñu liggéey bi di ko sant di ko ñaanal di wax ne rek moom kàddu gëm daan wax rek lay wax ba tey te mooy soññ bokkam yi mu àndal ak taalibe yi kenn ku nekk xam nga fa nga daan tàmbale ci liggéey bi ak fa nga daan féete nee na kenn ku nekk mi ngi lay soññ di yeesal ndigal li ci yow tàmbalee ko ci moom mii ci boppam ak bokk yi mu àndal ñu Seex Sëñ Tuubaa ñëpp ak bokki taalibe yi ñu baaxoo àndal nee na mi ngi soññ ñëpp di sant ñëpp di séntu ñëpp itam nu fas ko yéene rek nan ko daan defee ba bés ba ñëw ak jàmm ñun ñëpp nu bokk nekk ci ginnaaw Serigne Cheikh nan ko daan defee
loolu mooy kaddu yi bàyyi koo ci soxna si nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. noo ngi sof sunu nuyoo ci nuyoo kaddu yi daanu léegi ni ko sëriñ Omar Kane waxee sëriñ Mourtala Si nuyoo boobu noonu ñu ko waxee ñoo dem nuyoo Cheikh Mamadou Mountakha lay doon mu jëm ci bokki jullit yëpp rawatina bokki taalibe yi rawatina bokki taalibe yi dëkki Touba. kon nag ginnaaw nga xam ne woote bi miinees na ko yàggees na ko wax def ba nga xamee ne ndigal lii joxe nañ ko Cheikh Mamadou Lamine Bara joxoon ko Cheikh Mountakha Cheikh Mountakha joxaat ko Cheikh Bass boolewaat noog Cheikh Bass bi Cheikh Bass war a taxawoo màggal gi yëpp te taxawal comité bi organisé màggal gi te comité boobu ay commission seq ko yoo xam ne ñun commission bi ñu ci féete mooy war a seetal dëkk bi balaa gani sëriñ bee ñëw ne ko sëñ Amar waxee te kàddu noonu lañ ko doon waxee ci kàddu gi seetal dëkk bu sëriñ Tuubaa balaa gani sëriñ Tuubaa yi ñëw liggéey boobu lañu sëriñ bi gën kon ñoo ngi nuyoo jëru Cheikh Mountakha nuyoo ba jaar ci Cheikh Mamadou Bachir ñu taxaw liggéey bi wax nañ ko léegi sëñ Mourtala si wax na ko danaa moon ndigalu luñ ciy def ñu jiital ci xalifa général di Baye Fall sëñ Amdi noonu lañ ko daan def ci sëñ Sa Jàmm noonu lañ ko defewaat ci moom boolewaat no ay jëwriñam nga waate bii ndawam waroon defee te xam naa dafa guddee waaye loolu lépp rek ñuy xamle ne ginnaaw nuyoo beeg cant beeg ngërëm li mooy soññee liggéey bi rek soññee bi nag sëñ Mourtala si ni mu ko waxee rek noonu la demee yàgg nañ koo def yàgg koo ànd ak mbooloo mi te mbooloo mi buñ ne mbooloo mi mooy taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp wawaat na yi dëkk ci biir dëkk bi te bu dëkk bi setee ñoo koy jariñoo balaa gani Sëriñ Tuubaa yi ñëw te woote boobu ni mu daan amee mooy bu ñu woo ñi nga xam ne ñoo kilifa mbooloo yi bu ñooñu wuyusee mbooloo yëpp wuyu si liggéey bi day yomb te mooy lii ñuy wax dëkk bi itam Sëriñ Tuubaa bi fi dëkk ak njabootam ak magi taalibeem yi nga xam ne ñoom àndaloon ba muy liggéey bi ñoom la àndaloon ñu goroon dëkk bi te kili ñi njëkk ànd ak moom liggéey bi tam sedd leen cër yam leen sedd ñooñee lu ñu def ci dëkk bi ñu ci war a jiitu kon ñoom it ñoom dañu njëkk a woo bala ñoo woo kenn wax nag ñun bokkal dëkk bi jëpp mbooloo yi xam na ci sëñ Mourtala tudd léegi kon dëkk bi képp ku fi nekk te yëngu te nga xam ne la ngay yëngu am na foo ci mën a jàppe ci liggéey bi dañ ci jàppe noonu sëriñ Xaadim Mbàkke mii toog sëriñ Isaa mi ñoo bokk ci jëwriñ yi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom liggéey bi te ñoom it ñoo am wet guñ ma ci féete bu am solo bu ma noppal lool sëriñ Isaa noonu laa ko yónni ci maire dëkk bi Abdoulaye Ka te am di ñu warlul carburant bi nga xam ne oto yi moom lañuy jël ba mën a génn mbalit dëkk bi waaye itam ñu ngi yónnee sëñ Isaa ci sëñ Abdoulaye Ka ñu waajal lool noonu lay yónnee ci ñi seq oto yi ak ñi seq liggéey yëpp kilifa yi itam am na ci barab yoo xam ne sëñ Xaadim mii dana ànd ak Aliou ñoom mais ñu nga fa ànd ci ñoom waaye ñu ngi woo ñëpp te xam ne am nañ suñuy gan ñu fi taw muy waa UGC nag état bi moo ko andi ci dëkk bi ngir seetal dëkk bi màggal ak loolu màggal waaye ban tàmbalee liggéey ba nag ci mbale mi naka jëkk tam jógee ci président jaar ci ministère ba jaar ci coordinateur général ba jëw ci coordinateur bi dëkk bi noonu lañ doon àndee liggéey bi waxtu wu nekk lu matériel bi jógee ci kaw ci ñoom la jaar ñëw ci noonu waaye noo daan ànd waajtaay wi di ànd biir liggéey bi fu ñu taxaw ñu taxaw ba liggéey bi jeex loolu moo waral ñoom déclaration bi coordinateur bi nekk Touba mi ngi nii ànd ak équipe bi nga xam ne ñoom la bokk na ci dëkk bi bu fekkee jotaay bi ngir ma di leen xamal ne liggéey bi noo ko bokk surub liggéeyee nañu waaj ñun ñëpp ba bokk ci jàpp kenn ku nekk jàpp fa nga war a jàpp ñu xamal seen i kilifa yi fi tolluwaay bi dana tax seen i kilifa xam ne liggéey bi mi ngi leen di nekk te noo ko bokk ndax ñi ko baax a waxee dëkk bi moom lu dara itam li fi dëkk ci mbooloo lépp lu ñu fi def état war na caa jàpp waaye donte it ñoom ñi ngi ciy def seen yéene bopp nag di ko ci dolli di ko seq ak ñoom li nga xam ne ni la président di jàppee ci magal gi yëpp di ko jaar di Cheikh Bass mi jiite comité bi ministère bi ba ci ñoom coordinateur yi tam noonu la ñuy jàppee ci mbale mi
ci seen wàll kon ñu ngi leen di sant di leen soññi di leen wax ñu leeral lañu seen kilifa yi fi waajtaay bi toll ak fi liggéey bi toll ngeen ñu mën ko ànd naka noonu itam soxna Astou Mbacké mi nga xam ne mosuñoo def dara te jiite luñ ko ci mu jiite daayira Kanzul Muhtadin bi nga xam ne moo ëmb si sëñ Tuubaa yu jigéen yi te moom mooy sunu dayi daara lu ñuy def ci liggéey bi moo koy taxawee teewul jotaay bi tey waaye lu ñu fi mas a def mooy njëkk jotaay bi xam naa lii day woote bi nga xam ne jërul ñu di ko ci jugloo rek moo tax woowuñu ko woon waaye luñ ko ci woo mu taxaw ci noonu bu demee ba liggéey bi di ñëw fi lay féete dootu dem ba liggéey bi jeex liggéey bi nag kon ñi ngi koy waajal waxtu wu nekk benn fanu safar lañ ko daan dàkk moo tax ren dàkk nañ ko ci altine ji nga xam ne dana doon benn fanu safar wala muy fanweer ci muharram doon dëppoo itam 29 ci weeru ut bi loolu nag lañ koy waajale ñu bëgg fu waay nekk nga bàyyi ko xel ñu dëkk ci biir dëkk bi dafa waay di yëngatu loo xam ne mën naa am njëriñ ci mbale bi ñu ngi lay ñaan di la tàllal loxo boo amee oto camion nga andi ko boo amee oto bu ndaw nga andi ko borom sareet yi ñoom ko sëñ Mutulaa si waxee mën nañ ñoo dimbale ci jëlee nit ñi fañ su sori yóbbu leen faneen wala di jëlee mbaleen mi foo xam ne camion mënu faa dugg ñu génn ko ci fedd bi Ousmane Sall maa ngi koy wax mujj soññee ci borom sareet yi baax baax ñu may soññee ci ñori camion yi di soññit borom camion yi dañ ñàkk du ñàkk dinaa yónnee ci ñoom sax waaye bu ñu déggee woote bi xam ne woo nañ leen woo nañ ñi seqal liggéey bi ñëpp képp koo xam ne fa nga nekk liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ñor na la wala dëkk Tuubaa ñor la wala nga bëgg a jariñ ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ñu ngi tàllal loxo ci ne nan ko ànd ndax ni ñu koy waxee rek liñ ci yéene suñu bopp muy ngërëmul Sëriñ Tuubaa la njariñ la loolu yéene bokki taalibe yëpp te niñ ci mën a jàpp dafa yomb kenn ku yorub bale ak ku yorub kopp ak ku yorub peel ak ku yorub fourchette ak ku yor sareet ak ku yor oto ak lépp moom la ñu seq liggéey bi ak yoon dama daan wax rek bu ma sañoon ñu bale ko ci benn bis tonne ko ci ñaari bis bay bàqee benn bis lépp di ñeenti fan ñu yeewee ko dem waajale màggal gi dugg ci bisimilah rahmaani rahiim génn ci alhamdulilah rabbil alamin ma defee ba ñu ko waxee bu liggéey bi yéwee ne suñu mbir yëpp yéwén te sëñ Mountakha toogoon na ci toogu bii wax loolu ne ku bëgg xel mu sell bëgg xol bu set bëgg set ci bàkkaar del jàpp del yëngu ci mbale mi day ci liggéey te loolu yéen nañ ko suñu bopp yéen nañ ko ñëpp kon noo ngi woon ñëpp nu ànd ko taxawu ko ba mel nam daan mel mbaa mu gën fee rafet mbaa mu gën fee gaaw foofu mbali nekk dañ ko fekk ibu ko génne ko dëkk bi nga dana ci bokk ren ji jéem a ngacc ndox ak jéem a sëkk suuf lu jafe lay doon ndax suñu borom moom li sëñ Tuubaa ñaan ci dëkk bii te baat boobu ñuy wax ne loolu moo ne ci bayit wane ci matlabul fawzayni ji wam nun alal ahli bi maa in jaari jooju kon ndox moom faaw may am Tuubaa waaye nuy fexe ba mën a dëkk ak moom li ci mën a wàññi ko luñ ci mën a sëkk li ci des nag ñu ànd ak moom rek xam ne xéwalu Sëriñ Tuubaa maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di tàll ñëpp loxo yoo xam nan ko bokk waajal song ko defee ko ni ko sëriñ bëggee bu nu fi jógee la mu bëgg nuyut nu amee ko noonu ko bëggee jërë ngeen jëf axiru daawana an alhamdulilahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokk yi kon dégg ngeen kàddu yi bàyyi ko ci sëriñ bi muy kàddu yu matale nga xam ne ni mu ko waxee ñëpp la tàllal loxo waaye dëkk yi nga xam ne ñoo wër Touba te bokk ci Touba ni mu ko baaxoo defee ak ñoom di leen sant ci li weesu di leen soññaat ci li ñu jublu si tàmbale ko ci Daaru Muxti ak Misra ak Madina Touré ak Touba Fall ak Daaru Xafoor ak Dala ak Mbacke Bawal ak fi nga xam ne moo di Pëf di ak Daaru Salaam ak Daaru Rahman ak Kéré Mbay ak Ndindi ak Mbadiane ba Touba Belel dëkk yooyu yëpp ak Kéré Ndaw sëriñ baa ngi leen di sant ci lu weesu di leen fàttali nag liggéey bi di leen ñaan nu ànde ko nan ko daan ànde mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nu bàyyi xel ne ren jii daananu bale de waaye ren moom dananu ŋacc dananu bale dananu béy dananu sëkk yooyu yëpp nag kon lu mat a bàyyi xel la te waajal ko ak jumtukaay yi nga xam ne loolu la laaj kon képp koo xam ne am nga lu mën a yéwénal liggéey boobu tàllal nañ la loxo bëgg nu ànd ko bu soobee yàlla le 29 incha allahu taala te mooy doon benn fan wala fanweeri fan ci muharram noo ngi séntu ñëpp di ñaan ku fa teew yàlla faj ci aajo ci barke Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu